xam lépp lu nekk ci sa dund da nga nekk di dund ci kaw suuf yenn saa yi da nga nekk di dund ay jafe-jafe yenn saa yi da nga nekk di jaaxle ci sa ëllëg moo xam ci sa mbiru bopp la moo xam lu jëm sa wàllu famille la moo xam lu jëm sa wàllu liggéey la moo xam lu jëm sa wàllu njaboot la moo xam lu jëm sa wàllu diggante la ndax lu muy faral di dal nit ñi bari na lool seet nag dafa bari ay façon mën nañoo seet ci ndox mën nañoo seet ci alxuraan mën nañoo seet ci kurus waaye itam mën nañoo seet ci loxo doomu aadama ndaxte tënk doomu aadama mooy léppam bu fekkee ne nag ki koy def xam na ko nag bu baax laay wax ndaxte lii yemul rek su nga xool loxo doomu aadama bi mën koo wax waaye dafa am téere yoo xam ne moo koy jàngale loxo ndeyjoor nag lay doon bu fekkee ne tey nit ki dafa bëgg pour ñu xoolal ko dafa ko istixaara seetal ko ay mbiram ndaxte ñaari loxo yi ngeen gis ma teg bokkut ñaari façon nit la bu ngeen xoolee kii buntam nga xam ne mën nañ koo calculer ci ñeent ba juróom kee mën nañ koo calculer ci juróom ba juróom benn kon bind yu bokkut biddiw yi bokkut jëmuwaay yu bokkut yoon yi bokkut moo tax ma leen présenté ñaari loxo yi waaye doomi aadama bi nga xam ne ma bëgg ñu seetal ko ak fu mënti doon moo xam danga ñoo jege su boobaa sa loxo ndeyjoor la ñuy jël téye ko dégg nga wax sa tur ak sa turu yaay xoolal la bu dee ne da ngaa sori itam mën nga ko photo yónnee ñu ko lépp loo xam ne yàlla wan nañu ko si ñu wax la ko te dara du si dañ seet bii façon seet bu ne jàng nañ ko waaye seet bii dara du si dañ ndaxte sa dund lañ jàkkaarloo bi nga juddoo ba fi nga toll lépp loo xam ne gis nañ ko si dañ la ko wax te duñ si inventé dara ndax doomu aadama ba da nga war a toll foo xam ne war nga di xool say mbir waroo di sàggan ba li lay dal di la dal problème bi day ñëw dal sa kaw te dañuy wax ne nit ki nag day fagaru moo gën faju bu fekkee ne seet nga am loo xam ne mi nga war a ñëw dëgg la nag lépp yàlla suñu borom la waaye nag mun ngaa fagaru luy war a ñëw bu feeñee ñu ne nangam kat mu ngi waaj a ñëw moytu ko wala léegi-lii kat yaa ngi koy dund léegi-lii ko waral wala am na ñu nekk say tànk wala am na ñu nekk di la gor wala am nga ay noon yu lay fexeel wala kat sa digganteeg sa borom kër wala sa digganteeg sa soxna kat léegi-léegi mu ngi si jug si nga def si ay ñaan wala nangam wala ki nga bëgg a takk wala ki nga bëgg a sëyal kat nangam yooyu yëpp foog nga seetlu mën koo gis te nag luñ jàng la ba mu wér ba nga xam ne tey doomu aadama bi bu ñu ko xoolee ba wan ko rek si téere bi nga xam ne tey ñun moom lañ yor su ko defee duñ ko wax dara loo xam ne lu koy umpalee doon lépp dikk da koy xam bu dee am na ay sarax yu ñu si war a génnee ñun la génneel sarax bii defal lii bu dee da nga bëgg tukki mu feeñal ko daan la ko wax bu dee da nga nekk si yoon wala nga nekk si liggéey wala tey jii am loo xam ne muy feebar wala lu mënti doon mu ngi lay gaar wala ay xat-xat wala ay jafe-jafe yooyu dund wala yoo war a dund ji yooyu yëpp dana ko génnee su boobaa itam ñun duñ si def lu dul rek laanteeg yow biir ne la diw doomi diw defal lii moytu lii dégg nga su ko defee mooy waral sa dund di tey moo waral yu bëri du la dal moo waral itam ngay moytu ndax doomi aadama sa dund dafa am fu mu commencé am fu muy yem waaye si diggante boobu nag lu nekk mën la si arrivé noonu yaa ngi si yàq yaa ngi si cat yaa ngi si làmmiñ yaa ngi si lu bëree bëri mu ngi dal nit ñi lu koy waral mooy ñàkk di xool seen ay mbir doomu aadama da nga war di seetlu say mbir xat-xat yi ngay nekk di si ne di ko dund jafe-jafe yi nga dund lu ko waral dégg nga tënk yi ngay tënku la moo ko waral problème yi ngay nekk di dund la moo ko waral dégg nga ginnaaw loolu nag yàlla suñu borom indi na si ay xam-xam saafara itam dana si am ñu xool naka lañ ko mën a saafara ñu teg ko nag si xam-xam bu wér ndaxte am na loo xam ne du làmbatu xam-xam da nga koy jàng xam ko c'est la première fois ma ñëw di leen wax wàllu seet bii lu tolloog juróom-benn weer ñu ngi koy gëstu moo tax tey ñu am fitu ñëw tey pour waxtaan si yéen kenn képp koo xam si nii rek bëgg nga ko pour ñu xoolal defal istixaara foo mënti nekk laa wax si réew mi ak bitim réew foo mënti ne buñ déggantee rek buñ fekkee ne yaa ngi jàkkaaroo ñun jox ñu sa loxo boo jàkkaaroo te ñun itam yónnee sa photo bu fekkee wàllu diggante la itam xam ne ba yoon lañ ko mën a jaar incha allah kon tey lii laa fas yéene ñëwoon ne tey dinaa si waxtaan ak yéen kon képp koo xam ne itoo na ko mu ñu yónnee message si numéro bu 76 605 63 19 incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh